lu waxna kérok ni ku bëgg autodiscipliné wu da ngay am xam xam d'abord da ngay sako xam sofu jugge nga djublu yalla mbok yi wala takunu kal ladhina nasullah fa ansahum anfusahum ulaika humul fasikhun yalla neena bu len melni ñi nga xamne dañ ma fatte man yalla bu len melni ñi nga xamne dañ ma fatte man yalla te billahi yalla kuko fatte rek mom la neex yalla neena bu len melni kuma fatte ndax yalla man kuma fatte di nga fatte sa bop te ku fatte sa bop reer amna ño xamne dañu fatte sen bop xamuñu fuñu jëm ndax te dañu won yalla ginnaw da ngay gis ko xamne anniversaire am le 18 le mu bind ci statut bi sama anniversaire le 18 le si tu l'oublies je t'oublie yow yaay kan ngane sama anniversaire ko fatte man ma fatte la ngeen bëgg fatte yalla gay encore une fois nuñu djublu yalla yalla nak waxna ko suñu ko djublo ba paré dañuy fexé ba djubok suñu ru niko sangam sayidina limam alayhi salatu wassalam jangale bokku na ci autodiscipline nga xex ak sa bakken xalé yi bokku na ci autodiscipline nga xex ak sa bakken bakken nak xex ak mom bakken du cieur ni loxo wala tank mais ben ensemble musna ko fi waxtane daw musna ko fi waxtane daw rirando len ak wa aduna te bumu ag sen xol lu ñew di sen njeri rirando len ak wa aduna te bumu ag sen xol xol dara du ci ag te jaarul ci xel xel dara du ci ag te jaarul ci cieuri motax motax may wax ni xex ak sa bakken moy xex ak sey cieur sa cieur yi lepp la nga xamne yalla bugu ko ci bu ko ci def xam nga lutax sa loxo bi mën na sacc ñu yobul tribunal nga yuxu di joy di wax ne saccho nga am avocat bu bax mu lijeentil la kentaju la waye bis piñ ci xalé yi yalla da fay wax lo loxo bobu suñu ciir yi yalla neena bis piñ ci ciir yi ñoy waxal sen bop kon xalé yi bokku na ci autodiscipline nañu xex ak suñu ciir ci gattal bokku na ci autodiscipline moy bayyi jëw ku autodiscipliné wu du jëw ku autodiscipliné wu du rambacc ku autodiscipliné wu du wax lu dul deug ku autodiscipliné wu day bayyi netali ndem li ngay wax deug la mais lo digg netali ko baxul ko autodiscipliné wu da ngay bayyi wor te gay wor lu beuri la ci jamono ku bëgg autodiscipliné wu xalé yi da ngay bayyi wor ku bëgg autodiscipliné wu ko bëggul xamul nit waro ko bañ mais so xolé Mansour neexula sang bi neena teyel sa lamen ci mom mais nit ki neexula so xeye statue ngay ñëk xol xew bu ngeen dajé lu mu sañ se ngay ñëk li jënt bayilay neena ali salatu wassalam
ko beugul man bay lay ma len téré bu len bañante mais so jiggé frontière bañante bi légui ki nga bañ bu lu wax ci mom yi nak may top bay lay néna ko auto discipliné wu du iñan iñan baxul surtout ko xamné day iñan ba paré di ci dox pour yakal nu ngeen di iñan ki iñan dafa yéx rek ki iñan combatom du mokki mu kiñane mok yalla mi dobal kon xalé yi ku autodiscipliné wu do iñan ku autodiscipliné wu waxna ko sank waro bañ waxuma la sa moromu julit mais doomu adama ni yow sax waro ko bañ ku autodiscipliné wu du reuy ku autodiscipliné wu du wanew